man nag sénégalais laa boo xam ne comme tous les sénégalais justice soxla ma mais lu tax man justice dama soxla maay kat ba justice dama soxla mais booy lever immunité parlementaire duma juriste comme les avocats que vous voyez ou les avocats de Farba Ngom ñi nga xam ne demain bu ci yàlla andee am nañu conférence de presse wax ak askan bi ci Café de Rome ça je parle ça à la presse à 15 heures tout le pôle des avocats de Farba Ngom ñoom dinañu dugg ci droit bi ba mu saf saf en ce moment nag askan bi xamul xew man bëgguma wax droit mais Farba Ngom est à Matam nga ñëw ba Agnam ce sera ton dernier mandat waay Ousmane doo yàlla waay Ousmane doo yàlla waay Ousmane doo yenente bi waay Ousmane doo yenente bi man même si je dois su ma waree dem dugg kaso ce sera dignement que je le ferai te pas ragal dellu ginnaaw te tamit tout est politique mais yow mi géré état tu sais que kii kenn musu ko nommé ministre ou directeur général mais yàlla nag ñëpp la fi nekkal de